xamna ni xaw dello yes bi dello ko ci xam xam yu wër ñi borom xam xam yu wër yi tëral ci jamono dello ko ci luwa yi nga xam ni ay xam ka ci luwa ñoo ko tëral commenté ko di ko appliqué ci nit ko jamono laaj dello ko ci ay institution yu nga xam ni caaxaan taxul ñu teg ko kooku ku defe ni dafa yàq sa diine booba da nga jàngul sa diine ba mu mokk rek waaw et puis amul nag lu nit mënul commenté ci biir alquran amul bari na mesure yoo xam ne dañu naan lu tax loolu ca boo déggee dëgg dëgg alquran yow du la jaaxal te it doo mën a fenloo yàlla ma farratna fil kitabi min shay waaw ba tax na sëriñ Aline Gueye daan na wax ni yonent bi féete na kaw législateur yi yëpp te ñaari baata tax mu féete leen kaw ma ne ko yan baat la mu ni ma la barara wala birara la xawla wala quwata illa billah yonent bi xam gi mu xam ni luwa yi sax dafa progressé moo tax mu tënke mazahibu lislam yëpp ci la barara wala birara ba ba àdduna itu ci la barara wala birara waaw seeta ni ndar képp mboolem luwa yi ci àdduna ndar képp mboolem institution yi ci àdduna ndar képp lépp luy yoon ci àdduna mu ni la barar wala birar li ma waxat li yàlla waxat li ñu tëral nag yépp tënk leen ko ci mu bañ a lor ak lorante bañ cee jubb mu bañ a lor ak lorante bañ cee jubb jamono bu ngeen demee ba muy lor bu dee sama wax teg leen ko fa bu dee waxu yàlla teg leen ko fa bu dee waxu keneen teg leen ko fa bu ca lorante de juddoo it bu dee sama wax teg leen ko fa bu dee waxu yàlla teg leen ko fa bu dee waxu madhab bu mu man ci doon teg leen ko fa la darara wala dirar waaw loolu kenn mësu ko gis ba tax na kon nag mi ngi mel na daal boobu njàmbaar la ñu sàkku ci jullit njàmbaaru di faal situation yëpp njàmbaaru di avancé bañ dellu gannaaw njàmbaaru dégg li nga xam ne mooy héritage am su ko deful ba defu ko nag dafa mujj ci la waykat ba wax mañ yëhun mañ yëhun mañ yëhun يسهل الهوان عليه ما لجرح بميت إيلام ويكت بنانا كي دوية دي بنو بي دوية دي دفع نيح كي موم جيخنا ويكت بيكو وح يعني كدور باك النيو يحنغا سجم جم من يهون يسهل الهوان عليه ما لجرح بميت إيلام ها سوكا دفنك مملنا لي لي nga def lula sharia bi santul ta nga defeni lol la la sant nga def ko ñepp ci nit ñëw di la laabiré da naan ko yàlla ni naa muñ rek naa muñ rek déedéet xamuloo ni al sabre dafa am xadd ab tajdidit dafa am xadd muñ ak ciisal sa bopp du benn muñ la yàlla santaane muñ la yonent bi santaane ciisal sa bopp la yàlla tere ciisal sa bopp la yonent bi tere
bokku ñu la waaw yalla ne na muñ rek fas biro sa biro nangam nangam fekk ya ngi tisal sa bop ci te shaddadu ala anfusihim fa shaddadallahu alayhim shaddadu ala anfusihim fa shaddadallahu alayhim yenen ti bi moko wax inna hadha ad-din matinun inna hadha ad-din matinun matinun fa awghilu fihi bi rizqi tashdid nak ak sabr bokul yenen ti bi neena ñu bare de ñoo tiselal sen bop lañu ne yalla fekk len ci tisel wo tisel ko bamu melni jahannam yenen ti be ko wax neena diine ji nak dafa wo ko mu ne tek ku ci fas yene njaayanu dal neena xamal fay tek sa bop yenen ti be ko wax ene diine ji tek la yena boko jappé ndox nak ba ma la day tali waaw solo ken duko def sallallahu alayhi wasallam moko wax shaddadu ala anfusihim fa shaddada allah alayhim ma la day tali inna hadha ad-din matinun ya khay fa awdu fihi bi rifq shaykh al-hajj malik wahnako ha shaykh al-hajj malik wahnako sabr benen affaire la koku modi takwirul adawat waaw set rek naka nga jamono le instrument yi nga am di ca muñ transformation ye ca war nga diko set namu waré lenn lu la nga tek ko famu waré tek ba transformer instrument bi ni jamono bi soppi ko lolu moy muñ koku bokul nak ak tisser sa bop lank tok ke la nga nek rek ni mangi tatwirul adawat koku modi ab sabr tatwirul adawat كوكمو ديك صب فإنه الطفل في دنيا الحركات خطوة بخطوة ومسافة بمسافة لكم ويرك منك العصبية العصبية ليس منا من دعا إلى عصبية لكم ويرك بار بارلو تيوهن دي بنينا كو بار بارلو جين من جسم وال ليس منا من دعا إلى عصبية يلا وحني لا إكراه في الدين قد تبين الرسل من الغي بتحنا دابا ملنا شي باري باري دينا كو فارال دي واخ سيرين عليم جي نينا دابا بالشيخ الحاج مالك وحدان بجو dana mané ko goor gi sa waxtan yi dañ xana tubab yi ko mom ci yangi melni administrateur la ci walu administration rek nga doon wax mune ko té té mission so dugg ci biir mission yalla kon nak suma waxé ta waxuma lu jëm ci ñom matal yu ma sama wax wa waya sa ke ni itam gis gis yu mel ni mo ñu xirtel ci yenn jamono ñu jox priorité ñi amé nguur gi gis gis yu diiné la ku ko xamul nak xamuloko talibé di nekk ci daara ubbi rajo degni gouvernement bi wote na 2 milliards degni gouvernement bi gendena arme yu doy yobbu ko ca gannaaw Casamance pour ar suñu frontière degni gouvernement bi jël na ay dom yu solo uniforme militaire yobbu len fofale ñu sax fa ngir surveiller lolu waxul dara nga tok ni jekki jekki indi ci jakka ji ak neuf ni ki kat Canada la jogge gouvernement bi lañ ko jox ndimbal mo la indi sa wall ki semul la ki soukeur la ki mew la nga nangu waxulo dar ni jekki jekki indi jox le biya makka ni fetal ci njabot gi ku ko demé nga dal di ne li de xewolu yalla la wote ñepp ñepp fette su nga joxe biya makka boko ka dem ba ca kanamu yoonenti yoy ñep nga diko top ba mu ma jooni ñep
ñu xey jël benn mesure bu la wàññewul dara nga ne dafay yàq sama diine foo ko teg mais wax leen dëgg nag foo ko teg mais foo ko teg nag lu nekk dafay am foo ko teg ah loolu moo tax ay jamono nag ñuy jox priorité gouvernement bi mesure yi muy jël ñu ànd ci ak moom ndax ñi koy jël nag duñu cuune ah jël sa doom yóbbu ko ca daara ji ñu di ko jàngal adab la xamante zakka fukki at du xam lu muy fil nga jox ko ngemb lu nga xam ni ruus nga saxar ngemboo ko billahi ruus nga saxar ngemboo ko ndax fonk nga xar ni toi biir la te dafa weex bo ñëwee fekk la taalibé ba ngemoo nga ñu ngembal ko ko nga ni ku yàq sama xar mi waaye taalibé bi moom diŋ ko ko ngembale bàyyi ko ci marché bi muy taxawaalu ku ko romb mu ñu taalibé la nee nga yàlla nee na nee nga ma amaa bi nee ma ci rabbi kafa bi taril la aaye nga gis nelawit yi ci bëccam mu yendu fa di bëgg a dee ndax picini buñ koy jox mbaa ñetti pepp yuñ koy jox bàyyam xamul ci lu mu ne yow xamuloo ci lu mu ne nangoon néew rek mu sotti ci mi ñu toggal la ci yow reer jeex na xale boobu nekk ci boobu taskare keneen jël doomam dugal ko ci école di ko surveiller di ko jëndal lu baax di ko xamal lu baax ba mu jóge ci ñu yóbbu ko tugal muy jàng loi di bokk ci syndicat yi di bokk ci rencontre internationale yi ba xam fu jamono toll dellu si gouvernement sant ko liggéey ñetti at mu tëj di ko liggéey ba xëy génne ko yow taalibé boobu nga xam ne xamuloo li la yàlla wax lan la xamuloo li la yonente bi wax lan la génne nga ko mbokkum suba mbaa dugub guddi nga ni dañ ciy opposé mais fay taxaw mais fay taxaw fay taxaw ah kay kooku fay taxaw mënul nekk parce que itam nitit nga yàqal ko mission baaxul te yàlla it moom mandu ci gën a sonn nag mooy gën a jëri yow sonn la yaa ngi woon ci marché bi di taxawaalu di yaywaan mboq defuloo dara jànguloo ta dara nga jàngul looloo tax jàkk juñ la def iniman xeex rek nga fa def fan ka jànguloo dara amul dara nagin ci bu ñu rey waaji ni ba tax na daal ba tax na it defe naa ni yëf yi daal seetaat ko kenn ku ne la mu sonne nga bàyyi ko ca moo gën yow sonn loo defuloo dara da nga doon yalwaan rek di jox e kilit bi nga màggee itam gisunu lu fi yitte woo lu dul naan ataay wala dem ci àll ba ñu laa bàyyal tool gisunu beneen yitte boo fi def waaw doom ya nga am nag ñu bay seen bopp ci àll bi ku ne ñu dem fa léegi nga dégg ni ñooy ca Angleterre dina nga dégg ñu ne ca Allemagne xam ne xew lan te jamono compétition la ñu nekk Dakar a ngi lu ma juróom benn fukki ambassade nga te kenn ku ci ne dafa am lu mu signenteeg ñun di rawanteeg ñun ndax gouvernement bi am na droit topp ñu ñun rek ba tardé ci àll bi te partenaire am yooyu nekk bi kooku dëgg la mais kooku du dëgg kenn du ko def kooku du diine mais kooku du diine ku ne da nga am ay partenaire te partenaire yi pour lu neex di wëlatiw qabdatun minal muhafidin aw qabdatun minal muwaqinin rek nga jox leen daraja boo dul jox réew mi yëpp mais kili it kenn du ko def kooku kenn du ci d' accord moo tax diñu koy jàng parce que dañ doon jàng Maroc Tunisie Algérie dëkk yëpp la tax tariqa yi dellu gannaaw lu tax sëriñ sa dellu gannaaw lu tax yooyu yëpp ci dëkku arab yi dañ ko doon jàng waaye itam ci wàllu psychologie dem nañu ba gis ni xëccoo yi ñu daan xëccoo ñoom ci lu ko jarul dem na ba kenn ku ci nekk yóbbu la kabono moo desoon ci yow boo demee Maroc xew na fa nga dem Tunisie xew na fa Tunisie Bourguiba dafa mujj yi nañ ma wal sëriñ si ñu yow mu ne comme amalu leen réew mi njëriñ
موتن لن اي اشلم موتن لن اي اشلم يوحم لفنكي تي ورق لفنكي تي سكر لفنكي تي كافي بي جيخ موك ابدا دائما دفل ني ناندك دي جولي دي ورد مي نيت ني جام تيت لولو داف كو جاب بتاحنا خمنا ني خچو بو متي دا نديرو تيال خل كوكو نيوم نيب ني علماء النفس داكور ناني سي دارا تاسول لي ني نان توباب يي مودوم موم ماروغا نيوم مودوم موم الجزائر نيوم مودوم موم تونسي ياكول طريقه يا فا نيك طريقه يا فا نيك لاكو ياك موي كين كو نيي دي خچو لوكو جار bo yagge xëccoo lu ko jarul te doo toppatoo li xew doo gis li xew la cay mujj mooy ndof góodul yi te it taalibe yi ñoo fi gën a kàccoor bu seen sëriñ dofee rek yëg nañu ko waaw dootu ñu ko may jàmm mukk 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 yow doo jàng journal waaye ci mbedd mi ngay taxaw entrefilé boo gis dawte sëriñ ba ni ko wax nañ ci journal bu musiba kay wax ko ca jàkka ji mu daldi commencé ci jàkk ji yàlla adduna tukkina adduna tukkina nangam nangam fekk yow kat yow mi ko waral kenn xamul yaay kan seetal bi responsabilité xamal ni taalibe yit war nañu seetaat seen bopp taalibe yi war nañu seetaat seen bopp ndax itam nekk nit koo xam ne xam nga ni rek amul force de caractère nga di ko exploité ba faw fakki ko dekk ko xale bu tuuti fu ne nga jëme ko ci du dëgg kooku nag responsabilité taalibe yi la ñoom ñoonu war a may jàmm nag ah waaye bés bu ne ngay ah man day li ma yëg gaawal gaaw yow da day li ma gis nangam nangam gaawal adduna ngay tukki gaawal nangam nangam jógal tuguli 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 ay waaji li ki le metti na nag ki le metti na nag ngeen may ñu jàmm tuuti boog ngeen yërëm ñu kooku moo gën ah an ko waxal sax benn mbokk bër ci dem rek ndeysaan lool rek la xale bu tuuti la ma nga jàng ca tugal doomu sëriñ la waaye nag li mu gis neexu ko ah li mu gis neexu ko mu ne man dama jaaxle jataay boo xam ni toog noonu rek ku nekk ñëw naan la nangam jugal defal lii defal la ak yaa ngi tukkee nangam doomalaam yaa ngi ci nangam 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 ci ni it bakkañ mu ni ma bakkañ ma ne ko yaa xam yaa xam man de sombos doy na ma sëb da yow day yaa xam dëgg na mais kooku it du noonu ba tax na daal bu nu yeboo bàyyi ci xel te itam nag koo xam ne yow jànguloo amuloo responsabilité fekk kilifa jàmbur nga nekk ca jógal def lii defal laa nangam ak nangam dem caa dem a dem ba jàppe ko morso batt marché bu la neex yóbbu kuf boutique bu la neex yóbbu kuf ngénti lu la neex yóbbu kuf kile kenn du ko def kilifa jàmbur kile ñaaw na nag wax leen ci taalibe yi ñu yem fa ñu war a yem nag wala boog ngeen wax ci sëriñ si ñu am force de caractère nag won taalibe yi fa ñu war a yem nag kile it moo gën ah ah xam naa ni day doomu sëriñ Babacar yii day duñ ma ci jëppi wallahi wal qouran al azim duñ ma ci jëppi mukk sëriñ Abdou ngi toog bu ma doon fen du ma fen ci kanam bis bu ñëwee ndakaaru lenn laa koy wax wattul waa kër ga soo leen wattuwul daa ñu la intoxiqué bëccëg wattu leen ñi ngi bis bu ne ma wax ko et pourtant ñëpp maa leen yàpp waaye du ma leen may ci saw mbopp luñ may nettalee dara waaw ki ma ko def mukk loolu def naa ko sama digganteeg ñoom ku ci xas ñëw ñaan ma ni ma dama la bëgg gis bu ñu toogee sax nga fàtte la nga ma doon doy waaw benn yarante nekku ci danga koy fàtte ba taa na muñ rek la yastaxlifa nahum fi laat bi ma ne ko damir gi ñu ko moom mu ne yaa nga di ma xool ani fa la yastaxlifannahum fi l ard damir gi ñu ko moom ñu jëkk ñaam ñu mujj yi waaw yéenam nun
niko naxta bokku baxul yalla dafa wax ci alquran ni niko gem dana mujju ñu mom suuf fi ta mu diko dalale xelam ma diko ko yaangi jël lo momul de ma diko lolu bakkañ ara ñun duñu tog rek diko xaar ha so ya xar ko adina tuti ha batana dal yitte dal baxna batana dafa melna panci waxat keneene di yagul dara mu nan ma ñu waru ñu ñe pays occident yi parce que crise yi nekk ci seen biir nekkul ci ñun man ko yu ko rawa nekk ci ñun mani ma lutax mané ko bokk nañu ñom seeni crise te développement bi ñu am ñom ñun amuñu ko way ko bu ko waxati mukk wa mani ma yow da ngay décourager nit mani ko mukk damay encourager nit damay encourager nit mani ko ndax nit nit la mu ne tax mu yok coonom ba wara def dara mani ko ko dafa encourager wa mani ko ndax itam fexé ba réussir ci yoonu coono ma daka jena man ko itam am échec ci yoonu fek ndofa la ko tek man ko mo gëna metti safara waw rawati na ba nga xamé ni diiné yépp d'accord nañ ci né amna lu ñuy tuddé ay jikoy aada dina deñ jikko aada yépp dana deñ ci alhaji malik sax wax nako jikko aada yépp néna turfa'ul akhlaq kulluha al akhlaqul 'adiyyah ci alhaji malik ne dañu len yëkëti benn par benn té loolu du mom rek ko wax adiyan yi yépp wax nañu ko waaw té dara du ko wara lujul di nga dem ba jikko ñaka fayda ci sa bop bo bokul ci organisation bu am solo ci jikko yow kété kété rek kenn du ko mëna ko parce que bokko ci dara motax organisation yi dañu lekk jikko yi ba mu jeex benn par benn waaw ndax itam don na ko wax fi ba ñuy soow affaireu azakat affaireu impo bas nañ ko wax ci tiawan wax boo xam ne bare na coow lool def naa ci lóppu téeméeri leetra waaye fekk na boobu it nit bu dee wax dañuy def lu na mu wax rek balan koo weddi sama benn mbokk wax na ma ko mën ko nit bi daal dañ ma jaaxal parce que lii xanaa mal honnêteté la mu ni ma wallaay du mal honnêteté day fekk ci nga ni njee joo mu bañ a wax rek lu mu wax lu mu nekk nekk yoon rek foog nga sikkal ko waaw waaw waaye def fekk it dama wax ni booba sa affaire murum koor la ñu doon wax ma ni daal gaañu léegi bëggatuñu murum koor murum poche la ñu bëgg waaw jeex na nag te gan nag ca la ko neex man gan daal ca la ko neex gaañu daal murum koor waxatuñ ci dara murum poche leen ko gëre waaw kooku benn yonente nekkut ma ni leen nag waxuma ni nañ ko bàyyi fasaas waaye nañu seetaat yi fi te itam boo seetee li tax lii asaas ci ci alhaji malik wax ni daañu yëkkati jikko yi ci foofu rek la dellu ndax itam bu dee bu sa azaka noppee léegi ci sa mbay nga jox ko sama te tuuru yëpp ak magasin yëpp ak kilifa yëpp d' accord ci ni azaka nanguwul sama azaka nanguwul sama sama sëriñ ba laa koy joxe nanguwu ko sama mbokk ma laa koy jox nanguwu ko sama doxkatu tool bi laa koy jox nanguwu ko soo demee ba amatuloo koo ko jox lu duy sama nga ko jox kirégaa kenn xamul fooy jële yoonu azak kenn xamu ko ba tax na itam lu ñu gën a yëngu lu ñu gën a aj lu ñu gën a yëkkati jikko yi nga gis yu demee noonu di gën di dellu gannaaw ndax innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin xaddul masakin wa xaddul fuqara mooy ñan di nga dem ba boobu mooy problème bi posé ni jëmm sadaqat yi dootul nekk problème mais kan
moy miskin ak kan moy faqir moy dem ba nek problème pour yow wat na celle ndakaru lele nit yalwan la te mën na la jënd yak sa wakk ben werante neku ba taxna yit bu fekke ni dem nga dema dem itam ba ña ngay jox sadaqat yi def len di tayello ba dootu ñaatan def leneen ludul wër diko wuti bakkar la kokku bakkar la xamulo ni parce que jikkoy sincérité nekkatul ci ñom dañoo yëkëti jikko yi loolu tax nekkatul ci ñom bu kérogé gis ñu dajé ci koñ bi def seen association am caisse gu ñuy défaraté dispensaire bi wala ñu diko défaraté école bi jox leen sadaqa ci mo gën bu boba organisation yi ñoy won nit ñi da nga dootul gis koko jox hein mais da nga dootul gis koko jox te yoyu nak luma ta baye xel la hein di ñu gis nit kuy wax ni man dal goor ci li ni mako wolo won denku ko sama waru gar bi mu ni ko teuf waaw setal lolu setal lolu te jamono ko indi jamono da fay indi lu ne ala ni wajame won jume mbeur bopam doyu ko ci te ni ngi waxale ngoro go xamni tabarakallah jooni lañ ko ci laaj te jooni bu bu reere rek tabarakallah mom aduna am yeb tut mu seet fu mu koy denc mu neex moko denc sama waxande yalla bu ko di jël de boko denc sen yalla bu ko ba gis benn goor gu mu wolu lol de ko goor gi mom ngi la ko takkal benn seytu bo xamni neena ko bo indi wul tay dépense rek sama digënté bi yow jaax goor gi jaax la lol ba demu sa ci jakk ja ha ñu sëgg rek di jaaxle fu mu mëna dugg rek ba fetal borom waaw ba am lu mu yobbu ci seyti ba waji romb ko ne ko baye diw mu ne ko mu ne ko andi dama la bëggoon denk jooni mu ne ko nga ñàkk sa ndey ba taxna dal mu melni bok suñ bi amna aya bu ñoo wax ci alquran ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم نيكاي تاويل بنن آية لنكاي تاويلي آية بنكاي تاويلي مودي ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم يلا تفوقت على القرآن يلا بصبي لنكتي aw nit fek ñoom ci seen bopp soppi wuñu lamu defoon ci ñoom ñu ni loolu mooy la lamu defoon ci ñoom lamu lan la ñu ni lamu mooy xéewal yalla dina may rew xewal may fami xewal may nit xewal tanke nit ke changé wul yalla du changé xewal ga lu bare nak
diko jël batay diko xexé ci jamono waaw man day le sama mom xamone duma ci genn mukk nangam nangam deug la ndax yalla neena inna la la khayru man dakhala hatta khayru man bi anfusi nangam nangam dalika bi anna allah lam yakum mughayyiran ni'matan فنحتاج الى تحديد كلمه النعمه ما هي النعمه وهل هي بتعبيرها العادي او بتعبيرها الحقيقي فكن وخنكو فكن وخنكو يالا نيرا دال دي سوبي خيول لا موي خيول كخيول دا فا باري تا بوكول يو بان نغي سي جوبل بان نغي جوبل سي خيول دي لا يالا ديفال ها moy ñi dem ci nawet bi di liggéeyal tool di ko indi nga di ko lekk est ce que boobu nga jublu ci xéewal gi bu dee boobu bu ko sharia bi bañee na nga dem xanaa bon du booboo de mënuma ko waaw moom mii ci boppam xam na ni aw ma jotam ci traitement la nekk bi yëpp waaye dama ni yàlla rek jamono yi jamono si biru la dama daane ñaari fan yu ne me bayima ba ma dem kafrin ba ñëw nga may ma tan nag ci barke ñama fa fay ci kàttanu yàlla ca na yàlla defal lu wér defal leen ko ci biir loolu yi dem nu ngi ci am dëg dafa am lu leen sëriñ ab di juñ ñu dafa am mbokk yu xëy si woon ni dañu bëgg ziyaara ma ni nañu wax nit ñi ni leen nañ ma ni nañu wax nit ñi ni leen nañu dem ca tànk ba duma ziyaara duma nuyu dama ñëw pour waxtaan ak yéen su ngeen bëggee ziyaara rek da ngeen maa woo woowu ngan maa ngeen wooma woowu tourné maa ki yéen ñun sa lëxanti suuf ba ba ma dem waaw waaw waaye kay waxtaanal lu nu xëy waxtaan wi jot ñee ca ndakaaru ñëw ñee ca ndar ñëw ñee ca kaolax ñëw ngeen ni nañu toog di ziyaare ba midi tàngaay bi metti nit ñi tardé ki ne it du ma ko def bàyyi leen ma rek ma ñëw ci tànt bi waxtaan ak yéen Serigne Abdou wax na ma ci suba ni ma doo dem da nga def tourné parce que yaa leen ko digeen ma ne ko yaa xay bàyyi ma ma dem waaw su ma demee nga waxtaan ak ñoom bu ñu jàppee bés bu ñu jàpp ñu wax la ko nga ñëw jël ci ma ñëw defal leen tourné dégg waaye nag tey da ngeen di xam ni dafa xat ci man du ma leen jànni du ma leen woyofal du ma leen def lu leen naqadi ni ma xamee seen pas-pas ni ma xamee seen pas-pas taxaw ma ko fii rek ci kaf bi maa ngi ko xam ba ca tuwaaw maa ngi ko xam ba ci yéen ak jàmm bi maa ko xam ba ku ci ñëw ni groupe jox ma loxo ni ma sa ndaw ku ndaa bi la waaw ma ni yaa ngi bëgg cere yaa ngi bëgg ceeb ba tey mu ni waaw sa ndaw ku ndaa bi la de waaw xam ne naa leen xam naa leen xam naa it lu ngeen tol waaye it lu nekk rek nekk leen ay militaire moo gën discipline moo gën lu mu mën ci doon waaw cheikh Ahmed Khalifa moo leen ko wax nee na ku nekk ak cheikh Ahmed Tidiane Chérif da ngaa nekk militaire da ngaa am discipline fuñ la rëddal rek fuñ la rëddal nga yem fa waaw fuñ la rëddal rek nga yem fa su ko defee ci biir loolu di leen sant di leen gërëm te yokk sunu jant rek ci sunu kilifa yi toog jotuñu ko mënuñu ko waaye itam seral xolu njaboot yi rek la wax naa ko pressé ci suba ndax daf ma daal njaboot yi fi ne na nga leen gërëm ñu baax lañ cerna sàll ku baax la moom lanu dalal ma ne ko wallaay xam naa ko ku baax la ku am diine la tabarkàlla ñi ci desis ñu baax la ñu am discipline lañ seen pressé moo wax loolu pour nag ngeen yokk ko moo tax mu wax ko waaye waxul ngeen yem ci kenn
ngeen yokku ko ngeen gëna gor gorlu te itam ñu gërëm leen sëriñ bi sëriñ bi sëriñ bi nit bu la mayee lu mu la mën a xaj da nga koy gërëm nit su la xañee nit su la mayee lu mu la mën a xaj nga gis yeneen réew ñata mel ni yow ñu xañ leen ko buñ la ko mayee sa réew da nga koy xam. Kilifa bu weex ñëw na fi ci kanamu Sidi Moustapha Cissé mii la ma ne ko li président di daj ci ñun bala ko réew di ne sa daj dana xam ni président góor la te it tolérance tax mu di ko def ñii yëpp xewyi na foo dem xewyi na waaye tolérance bëgg sedd li muy wax ni neegr li leen yàlla jox nañ leen ko dundalal moo tax mu toléré ko moo tax mu di ñu ci encouragé moo tax waxtu wu ma ko gis ma ne ko président mu ne ama ni ko jërëjëf ndax Cheikh Al Khalifa mënu ko digaloon dana soo amee sa kilifa mu passé waxtu fu mu dootul foy nee na lu mu am ci mérite rek wax ko parce que du ko bewloo mukk waaw kilifa gu wéyi fo mérite bu mu am boo ko gisee rek wax ko waaw dana kilifa gu toll ci ndaw nag foo ko gis bu amee fukki mérite wax ko benn ba ndax bala nga ko bewloo moo tax waaw lii la muy Cheikh Al Khalifa waxoon waaw bu ma taxit président dama ko wax ni ko bu nu bewee ci sa kawit da nga baax rek de wa meloon ni ñëpp def say loi tere nu génn it danuy xoole rek waaw bis bu ne ma wax ko ko te dëgg la jayuma ko wallahi dëgg la ndax man xam naa li xew ci réew yi xam naa ko xam naa li xew ci réew mi yëpp moom ku am tolérance la ku baax la da nga ñëw moo waxtaan ak yow problème yëpp mu bàyyi boppam di ko waxtaan ak yow ba ci dem la nu fa mujj tardel nanu ko ngir di waxtaan ak moom ci wàllu diine yi ak diine yi kilifa yi diine yi ku ci nekkoon nit ku ñuul ndax moom bëgg na lu ne rek am nit ku ñuul ku ko nekke woon waaw ni ma man daal maa ngi def recherche ci yenn yàlla Moussa Diabar mu jooju ñu ni woon dafa ñuul fu mu bokk waaw ba xam lu mu bokk ak ñun seetal lii ma ne ko kaay ma jox la ci bu la gën a neex sa xol mu ne ama ne ko yenn yàlla Mouhamad mu ne ama ne ko bien que kaana Qurashi yal af la mu ne ama ne ko métis la woon mu ni ma nga ni ma ni ko métis na woon ñi ko xamoon ñëpp kawaram daf leen daan jaaxal lu tax mu am kawar bu crépi te ñu ni kaana ku rek chiyal afri ma ni ko parce que haajara ko jur ma ni ko haajara ko jur saaratu juru ko haajara ko jur te haajara nag ma ni ko métis égyptienne la woon ma ni ko loola taxoon kawaram nekk bu crépi ma ni ko suñu yonente bi ñu tiisaru am na ca sanu nit ku ñuul ba tax na tabarkal la kilifa gu nu yaatal la gu baax la rek su waxee wax ma ni ko nu ngee góorgóorlu waaye nun nag léegi màggat nan bu bëggee ku la jëriñ daal demal ci xale yi ne ñu wax doo gis ñi le ñoo ca toll ma ni ko nun nag màggat nanu yaax yi waaw ko màggat nanu daal dafa mel ni daal li Cheikh Khalifa waxoon ñëw na nee na daal yàlla mën a soppi doom yàlla mën a soppi Cheikh Khalifa ko xam ne bu jëkk koo màgge ñetti at war na la respecté waaw koo màgge ñetti at rek war na la respecté léegi nag ku la gën a ndawee ñetti at rek war nga ko respecté waaw Cheikh Khalifa ko waxoon sama ni ko nag yëpp wéttali xale yi rek la waaye xale yi nu gën a xam yoon léeg-léeg nu wéttali leen waaye nu bàyyi leen ak liggéey bi moo tax léeg-léeg man leen man kat maa ngi ci seen gannaaw nag waaw man ci seen gannaaw ci seen fédération seen doxal nag lu ngeen tëral maa nga ci du ma leen weddi mukk xam naa ni maa leen mag waaye yaakaar naa leen ci jamono ndax jamono ku la ci gën a féete ndaw rek booy boo yaakaar ko waaw waaw
té nit nak boko xagné ci rew yalla xagné ci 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 kena ko ci té nak ci bi yéne ko mom tabarkal ngay ñaan yalla ni fi yalla bayyi bayyi len ci bayyi ko fi bayyi fi wa gouvernement bi bayyi fi wa tilé ji ñun ñepp yalla boole ñu sagal kenn ku nekk na jang fatiha bu sel ñu boole ci suñu njabot suñu soxla ak wa rew mi gannaaw bu lolou wéyé dimanche nak ñun ñepp ñu dajé ci tol ba waaw serigne abdou mi ngi len ko ñaan man sax néna na ñew tabarkalla ñu ko yalla motali serigne goor keen ak serigne abdou aziz dabbar ñu ngi len di ñaan pour dajé gi yeen dimanche de catolia ñu fa daan jëk ñu dajé fagg yeen alarba dama len waxon ni tol bi budé yak coopérative bayi len ko budé yak lu gouvernement bi teurel bayi len ko budé empêcher préfet di liguey am and bayi len ko na ngeen xamni alal jumay jeriño du ci genn waaw ta xam ngeen ko ma xam ko waaw ngeen ni ma alal taxul ni diko bay nekon bu traité ku nek lamb sa poche genn ci lu upp tol bi jox lako waye dajé gañ fay dajé di wax suñu soxla di fatali ku cheikh al khalifa di la fa gis ma ñu gis fa tarak ma ñu gis fa ku tak ci yow mo tax ñu diko def wa ñeena lu ko waxon ci ba tay loloy suñu pastas loloy sen pastas yalla ñu yalla boole defal jamm nañu jang fatiha bu sel duul ci suñu soxla yépp yalla boole